salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 léegi xam nañu juróom-ñetti équipe yi nga xam ne ñoo qualifié ci wàllum quart de finale Ligue des champions yi gannaaw bi ñu matalee li nga xamante ne mooy journée bu mujj bi tey jii la ñuy joué woon li nga xamante ne mooy match yu mujj ñii di Juventus doon joué seen diggante ak Villarreal waaye nag Chelsea football club ak Lille loolu mooy ñaari jongante yi nga xam ne moo desoon ñi nga xamante ni nag mooy match bi ci gën a doy waar mooy Juventus ak ñii di waa Villarreal. match la woon boo xam ne ca aller ba dañoo match ni doon un partout waaye retour bi ñu gis ne kat tey jii métti woon na trop dem nañu ba 70 minutes te bii amul waaye 15 minutes yu mujj yi daal mooy li nga xamante ni moo jeexal match bi ndax 15 minutes ci la Villarreal daal di dugal ñetti bal yoo xam ne moo daal di toogal ñii di waa Juventus kon Villarreal ci 15 minutes la ñu daal di jot seen ticket ngir qualifié ci quart de finale yi ñetti bal la ñu dugal ci fukki minutes ak juróom yu mujj yi ci match boobu doxoon diggante Villarreal ak Juventus daal di ñibbi. voilà kon jamono yi foofu ca Italie ñoom jeexal nañu ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi beneen match bi comme ni ngeen ko xamee mu ngi doxoon diggante Lille ak Chelsea football club voilà foofu moom surprise amu fa ndax Chelsea mi nga xam ne moo gagné woon ca aller ba moo gagné waat ci retour bi kon jogante gi noonu la demee Chelsea daal dinay qualifié ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi moom ak Villarreal fekk ji Bayern Munich ak ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon ñoom Real Madrid niki démb xam ngeen ne Manchester United doon na joué seen diggante Atlético de Madrid daal di koy dóor waaye nag Benfica moom itam daal di dóor Ajax qualifié kon loolu moo complété li nga xamante ni mooy dégg nga maam équipe yi war a qualifié ci quart de finale yi bu ñu xoolee nag mbir mi ni ñu seetlu mooy ci Angleterre ak Espagne ñoo gën a fës ci quart de finale yi Angleterre am nañu ñetti équipe yoo xam ne qualifié nañu muy Chelsea football club Manchester City ak Liverpool waaye ca Espagne ñu am ñetti club yoo xam ne ñoom itam qualifié nañu ci quart de finale yi muy Villarreal Real Madrid ak ñi nga xamante ñooy Atlético de Madrid voilà ñaari club yi nga xam ne ñoo doon complété nag mooy Bayern Munich ak Benfica Bayern Munich xam ngeen ne équipe la bu am doole boo xam ne moom képp xanaa ku mu mënul waaye ku mu mën ba lay dóor du la baal ñii di Benfica xañ na ñoom la ñuy mën a tuddee outsider ci li nga xamante ne mooy mbir mi ndax kat bu ñuy xool équipe yi fi nekk xëy na Benfica ak Villarreal ñoom la ñu jàpp ne miinu ñu accès ci li nga xamante mooy quart de finale Ligue des champions yi yeneen équipe yi ñoo leen ko gën a miin Liverpool xam ngeen ne gagné na ko fi ay yooni yoon Atlético de Madrid xam ngeen ne moom ay at ci ginnaaw rek final na ko fi ñaari yoon Real Madrid jël ko fi mooy équipe bi ëpp li mu ko jël Chelsea football club mooy équipe bi ko mujjee jël Bayern Munich moo ko jëloon daaw jéeg voilà Manchester City moo nekkoon li nga xamante ne mooy finaliste bi xam ngeen ne moo tax fii moom bu ñuy xool ay équipe yu mag képp ñoo fi daje voilà Benfica daal mooy boo xam ne xëy na géej na fi ak ñi di waa Villarreal kon dina nekk loo xamante ni quart de finale yu métti lay doon dinañu séntu ne faw am ay ponkal yoo xam ne dinañu daje seen biir mu nekk match yu métti yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci wàllum quart de finale Ligue des champions bi voilà bu ñu xoolee nag li nga xamante ni mooy match bi nga xam ne doxoon na tey ji diggante Liverpool ak ñii di waa dégg Arsenal mu nekkoon match boo xamante ni xëy na ñu bëree ngi ko doon xaar ndax match la woon bu rëy boo xam ne xëy na premier mi-temps bi xawoon na metti bii amul woon waaye deuxième mi-temps bi nag ci la li nga xamante ne mooy Liverpool jeexal jongante gi marqué ñaari bal Diogo Jota ak Roberto Firmino ñoo marqué ci jongante googu bu ñu xoolee jamono yi loolu may sax Liverpool benn poñ képp moo dox seen digganteeg Manchester City maanaam benn point moo dox diggante Liverpool ak Manchester City Liverpool 70 points Man City 70 points la am Liverpool am 69 points kon xëccoo bi mu ngi ci ñoom ñaar voilà gannaaw bi nga xamee ne kat Liverpool dañoo seetlu ne moom jamono yi dafa nekk équipe boo xam ne dafa am doole lool ndax kat bu ngeen di xool fi nekk ay weer ci ginnaaw rek Man City rawee woon na ko ci ay poñ loo xamante ni kenn mënu ko woon seen Liverpool nag li nga xamante ni mooy fukki jongante yi mujjee joué wala juróom-ñeenti jongante yi mujjee joué yëpp dafa ko dóor te ay score bu ñu xool moo ci ëpp ci victoire yi nga xam ne am na ko looloo ko may mu dab Man City dab bu gaaw bile voilà comme ni ngeen ko xamee benn poñ képp moo dox seen diggante ñoom ñaar 70 69 moo nekk foofu la jamono ci championnat bu Angleterre. gannaaw loolu nag dañuy wax ci wàllum transfert ak ki nga xamante ne mooy Sékou Mara nag nekk jeune franco-sénégalais tey footballeur fële ca Bordeaux moom kii di xibaar dañoo biral ne dafa daal di prolonger contrat am ba 2025 moom nag 19 ans la attaquant la xale la boobu mën a football nekk foofu la ci Girondins de Bordeaux ci France. ki nga xamante ni nag mooy Eden Hazard moom kii di xibaar dañoo biral ne jamono yi Arsenal dañu koo bëgg signé Arsenal kon ki nga xamante ne mooy Hazard moom gannaaw bi nga xamee ne kat manqué temps de jeu jamono yi daal na ko foofu la ca Real Madrid li muy joué bariwul day toog ban rek Arsenal ñoo ko bëgg a signé 40 millions d'euros nag xëy na foog dinañ ko teg ci taabal ji bu ñu bëggee génn Hazard foofu la ca Real Madrid. kii di Luis Suarez moom kii di xibaar dañoo biral ne moom nag jamono yi
ñu ngi koy séntu ca Angleterre waaye fële tam ca Hollande ndax Ajax la ñu kayiti xibaar yi biraloon ay fan ci ginnaaw ne dañu ko bëgg waaye tey ji Aston Villa la ñu wax ne bëgg nañu ki nga xamante ni mooy Luis Suarez te xam ngeen ne moom Luis Suarez jamono yi day toog fële ca Atlético de Madrid day toog ban rek loolu waral na ba jàpp nañu ne saison bi bu jeexee moom nu mu def dina takk ay bagaasam ñu ngi ko doon séentu sax fële ca MLS bu Amérique waaye kayiti xibaar yi biral nañu ne amaana dina dóor benn at lu mu néew fële ca Angleterre te Aston Villa mooy club bi nga xam ne fa la ñu koy séntu ci jamono yële. Franck Kessié moom nag kayiti xibaar dañoo biral ne moom diggante mag Barça jeex na d'accord nañu lépp sotti na maanaam xam naa li des mooy mu signé rek ndax juróomi at mooy li nga xam ne déggoon nañu ko ngir Franck Kessié war ko mën a signé dina fayeeku nag lu toll ci 6,5 millions d'euros maanaam juróom-benn million yu tomb juróomi téeméeri junne euro at bu nekk loolu mooy li nga xam ne Franck Kessié dina ko fayeeku foofu la ca Barcelone bu signé contrat bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ñaari joueur Barcelone yi di Gavi ak kii di Ronald Araujo moom kii di xibaar dañoo bëral ne jamono yi club bu anglais ñu ngi leen di topp de ndax kat ki nga xamante ne mooy Araujo moom kii di xibaar dañoo bëral ne ñaari offre jamono yi tegal nañ ko ndax kat Arsenal ak Liverpool yëpp dañu ko bëgg Liverpool ñoom pare nañoo fay Araujo wala Manchester United pare nañoo fay Araujo 8 millions d'euros par année bu fekkente ne nangu na dem signé ak ñoom waaye nag ñi nga xamante ñoo di Arsenal ñoom tegal nañ ko salaire bu toll ci 6 millions d'euros kon ñaari club yi yëpp jamono yi ñu ngi wane seen bëgg-bëgg ci joueur Barcelone bi di Araujo Gavi mi nga xam ne moom itam Barça pare nañu ngir prolonger contrat waaye nag dara xewagul moom itam club bu anglais yooyu ñu ngi koy topp. ki nga xamante ni nag mooy Alfred Gomis xam nga moom dafa am blessure mu nekk ñaareelu joueur boo xam ne blessé na gannaaw seen i jëng ay fan ci ginnaaw kon Sénégal seen deuxième ak troisième gardien bi yëpp dañoo daal di am gaañu du ñu bokk ci match yi nga xam ne Sénégal ngi koy waajal. voilà Alfred Gomis moom kay di xibaar dañoo biral ne maanaam gaañu boobu moo am mën na ko jël juróom-ñetti semaine boobu jàpp fukki semaine loolu nag bu ñu koy xamee ci ñaari weer lay toll bu dee loolu am na nag moom amaana moom saison bi moom pare na ci voilà kay di xibaar biral nañu ne ngir loolu la nag nga xamante ni dal na leen ñaari joueurs yooyu muy Alfred Gomis ak kii di Seny Dieng amaan na mooy delloosi kii di Bingourou Kamara ak Aline Badara Fati xëy na mooy ñaari gardien yi nga xam ne Aliou Cissé dina leen woo ci jongante gii di ñëw ñu war a fekk ci kii di Edouard Mendy. ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah moom nag gannaaw bi nga xamee ne Liverpool dañoo bëggoon a prolonger contrat am waaye nag ba fi ñuy waxee déggoo amul seen i mbir ndax kat bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi moom li muy laaj mooy 17 millions d'euros mooy li nga xam ne moom la bëgg ñu di ko fay par année voilà moom kii di Mohamed Salah li mu bëgg mooy fukki millions ak juróom-ñaar ñu ko koy jox at bu jot waaye daal li nga xamante ne moom lay fayeeku jamono foofu la ci Liverpool suñ koy xeema ci 9 millions d'euros lay toll ci at bu ne lii nag nekk na loo xam ne xëy na mooy li nga xam ne moo taga tembeel prolongation boobu moom kii di Salah kii di xibaar biral nañu ne jamono yi sax mbir mi dañ ko tegandi ci suuf ndax Salah li muy laaj Liverpool pare wuñu ko jox te kat bu fekkente ne li nga xamante ni mooy prolongation boobu mujjul sotti Liverpool amuñu beneen pexe bu dul jaay ki nga xamante ni mooy kii di Mohamed Salah voilà kon nag bu fekkente ne loolu am na saison bii su jeexee moom Salah dinañu ko jaay ngir mu génn fa nag 40 millions d'euros mooy club bi nga xam ne bëgg na ko signé foog mu teg ko ci table ji sinon day dooraat beneen année sa contrat ba daal di jeex ndax 2023 ba la contrat bi di jeex mu takk ay bagaasam dem fu ko neex ngir Liverpool moytu loolu nag dina ko jaay bu fekkente ne déggoo amul ci seeni mbir balaa saison bii di jeex moom kii di Mohamed Salah